ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugal vidéo nga mën di jot notification yi. alhamdulillahi alladi awjada fa rahima wa amara fa jaza wa wa'ada fa awfa wa salatuhu wa salamuhu ala munqidhil bashariyati wal bashar sayyidina wa maulana muhammadin man ruhuhu qiblatul arwah wa jismuhu ka'batul asbah wa ala alihi wa sahabatihi dhawil islah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin tuhsharu fihi al ajsadu wal arwah. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri. fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu yàlla boole di juróomi baat yoo xam ne jamono mënut koo yàggee ba xewil ko, bëri luñ koy joxante mënut koo bëree ba sàppil ko. ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ko jagleel suñ mbokk yu baax ya nekk Amérique di tasaare waxtaan yi ci réseaux sociaux yi, rawatina mbokk ya nekk Italie di ko tasaare ci groupe yi, mbokk ya nekk Afrique du Sud ak Turquie ak Allemagne, kenn ku ci nekk di ko jotlanteeg say morom. waaye rawatina ñi nekk ci Afrique diggante Maroc ak diggante Guinée Bissau ak Mali, diggante Mauritanie ak Côte d'Ivoire, rawatina ñu nekk Gambie, kenn ku ca nekk yaa ngi yore ay groupe yu ëpp ay téeméer. foo toll yaa ngi leen di tasaare waxtaan yi le yooyu yëpp yàlla na ko yàlla def yiw ñeexal ñu, def ko yiw ñeexal leen, dugal ñu ci buntab kuy teg la lu baax yàlla jox la payoorab ku ko jëf. addaalu alal xayri ka faa'ilihi, yàlla nañ dugg ca loola. waxoon naa la démb ci waxtu wi ci wàllu àtte ñor gim ñor yàlla mu nekk aw meloom wu mu abal ay yonantoom mu door a wàcce ci ñoom jëm ci yeneen jaami yàlla yëpp. kum ko abal nag dafa lay dànkaafu ne sama melo wi ma abal la bu ko yàq de, bu ko tilimal de, bu ko gàkkal de, bu ko tilimalee ci lekk nger, bu ko gàkkalee ci far, bu ko yàqee ci topp sa bànneex. ku ma ko ci abal nga def ko, bu yowmal qiyaamee ma fudd sa ndigg. moo tax yàlla yonent yi la ko njëkk a xabal, bam leen ko abalee lu mu wax moom yàlla moo wax ci alquran ci wàllu atte jëmee ko ci ne yonent yi laa ko njëkk a xabal. dafa ne rek laqad arsalna rusulana bil bayyinaati wa anzalna ma'ahumul kitaaba wal mizaana li yaquma annaasu bil qisti. suratul hadid aya 20. yàlla ne maa yónni sama yonantu yóbbalaale leen ci yonantu ga ay layu leer naññi, wàccee ci ñoom sama téere bi, wàccee ci ñoom samay téere, waaye digle leen timit ñi teg lépp ci maandu, wàccee ci ñoom sama sunna ji ma jaarale ci ñoom, waaye dara taxut lu dul nañ taxawee nit ñi àtte leen ci maandu rek. kon maandu, xatte nit ñi ci maandu moo doon mission wu yonent yi, li yaquma naasu bil qisti. su ko defee kon nag yàlla dafa bëgg képp kum abal meloom wi bul ko yàq, bul ko yàq ci lekk nger, bul ko yàq ci far,
bul ko yàq tamit ci jeng su ko defee rek boo lëgee yàlla dana la takkal garaat wom ne wa xam ne lam la joxoon yàqoo ca dara lépp a baax mu jël daawuda woo ko ne ko yaa daawudu inna ja'alnaka xalifatan fil ardi kon faxkum bayna naasi bil haqq wala tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah inna alladina yudilluna an sabilillah lahum azabun shadid bima nasaw yawm al xisaab faat aya 26 yàlla ne yow daawuda maa la def ngay xalifa ci kaw suuf xatteel nit ñi ci dëgg bul topp bànneex yonent bi lëmm bu ko yàlla ne ko bul topp bànneex moom taxut waaye ñeneen ñu dul ñoom a tax te duñ ay yonent boo toppee bànneex ba bànneex ba sànk la wala si yoonu dëgg su ko lëggee dana métti ci yow de kanaa xamoon nañu sànku wala si yoonu dëgg mbugal mu tar mi ngi leen di xaar ndax ku topp bànneex da nga sànku te koo gis mu topp bànneex rek dafa fàtte bisab xisaab ba muy bisab réglé ba moo tax mu ne bi maa nasoo yowmal xisaab moo tax kon saa yooy atte ci ngay atte nga laaj ca nger nga fàtte bisab réglé ba wallahi bu la wóoroon ne bu yowmal xiyaamee loola nga laajoon danañ interroger sa làmmeñ wi mu waxaat ko sa loxo yi seede ko ci al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum billahi kon doo ko def waaye boo àttee tamit nga far ala kulli haal da nga fàtte bi maa nasoo yowmal xisaab soo àttee nga singili ki ngay àtte ba daan ko daan yu warutoon ci moom hay waaye da nga fàtte bi maa nasoo yowmal xisaab da nga fàtte bi sa rek la ba de yii yëpp ku ko bàyyi xel li muy àtte ci dëgg dong la koy teg kum neex ak kum naqari xuppa këpp la xemale kon nag loolu jar naa bàyyi xel ci la yonent yëpp nekkoon ca Aadama ak ñaari doomam yam xatte ba ci Sayyiduna Muhammad waaye sahaba yu tedd yi ci loolu lañ nekkoon ca Abubakar Siddiq ak ñi leng yi jaar ci ñoom waxoon naa la démb dara ci maandoog Sayyiduna Omar waaye gis nga Sayyiduna Usmaan ak maandu ga diirëb lim fi nekk ci xilaafa gi laa biir lool yaatu lool maandu lool di xatte nit ñëpp te jël atte ga di ko teg ci dëgg ci la nekk ba mission xam jeex Sayyiduna Aliyu huutu ko Sayyiduna Aliyu nag moom sadduwaayu léeb la woon ci maandu kenn melu ne Aliyu ci maandu Aliyu ak maandoom danaa la ci nettali dara dafa ñàkkoon benn mbubbam koŋam mu seer faqada dir'an kaanat asiratan indahu ghaliya alayhi muy seen mbubam koŋ ma di ko seet ba fekk ko ci loxol ku dul jullit ab zimmiyu moo jëlu mbubbu koŋ ma di ko jaayee ci marché bale ca Kuufa Aliyu gis ko xàmmee mbubbu koŋ ma ne ko hadihi dir'i saqatat an jamalin lii fii laylati kaza wa fii makaani kaza ne ko mbubbam koŋ mi le sama mbubbu koŋ la xàmmee naa ko dafa maa waddoon ci gëléem gu ma waroon boo xam ne maa ko moom ci guddi sangam mu ne man ko wax ne àllarba côté 10 heures ci place sangam fi miyu ba ne ko daal hiya dir'i wa fii yeddi yaa amiral muminin sama mbubbam koŋ la sama loxo nga ko fekk fa qaala Aliyu innama hiya dir'i sama mbubbam koŋ la lam abiha li ahadin wa lam ahbaha li ahadin musuma koo may kenn musuma koo jaay kenn hatta tasira ilayka kon maa ko moom si miyu ba ne ko kon daal faw ma kalaame la ñu dem xatte ñu xatte ñu day dem ci juge ba mu ne ko ban juge nga bëgg mu atte ñu man jullit laa yow doo jullit mu ne ko nañ dem ci attekatu jullit ñi seen juge bi laa lay yóbbu bayni wa baynaka qaadil muslimina ñi dem fekk fa maanaam juge boo xam ne ku ko gën a maandu yàlla rek ku ko xam muy Surayh al-Kindi yu moom la borom maqaama di junj xattekat boobu ba ñu ñëwee pour xattelu xattekat ba di Surayhu laaj qaadi laaj amirul muminina Aliyu ne ko lan la
mu ne ko kii de dama fekk ci loxoom sama mbubbam koŋ mu ma wadd ci sama gëléem ci guddeeg sàngam ci place sàngam ma fekk ko ci loxoom te musuma koo jaay musuma koo maye mu koy jaay ca marché Kuufa ba mu ne ko baax na doy na yow góor gi yore mbubbam koŋ mi lan la mu ne ko mbubbam koŋ mi sama mbubbam koŋ la sama loxo la ko fekk bëgguma tuumaal njiitu jullit ñi ci fen moo tax mu ne ko fa qaala adir'u dir'i wa hiya fi yadi wala atahamu amira al muminina bil kasibi Surayh mi nga xam ne mooy qaadi bi ne man de aw ma sikk ne Aliyu ku dëggu ga aw ma sikk ne li nga wax dëgg la ne mbubam ko yaa ko moom aw ma ci sikk waaye nag atte dafa am ay texte atte dafa am loi te ñun duñu jalgati loi donte la yaama xilif man attekat laa rek ci roon sa kilifteef yaa man nome bu la neexoon tey jëlee ma fi waaye terewut nag texte yi ak norme yi duma ci jalgati dara lu may wóor na yaay njiitu jullit ñi te doo fen wallahi munuma laa jox bu bam koŋ mi ci lu dunul danga maa andil ñaari seede al bayyinatu ala al mudda'i wal yaminu ala ma ankara saa yoo kalaame yaa war a wut seede yaa ko kalaame ñëw nga yow laa wax ana say seede mu ne ko am naa ñaari seede kenn ci Xanbar lañ koy wax kenn ci sama doom di Xasan la Surayhu ne ko waaw seedeeg doom ci baay duñ ko nangu daganut shahadatul ibni li abi la tajuusu ya amiral muminin doom seede baayam doom du bëgg baay ja ñàkk doom du bëgg baayam torox moo tax lislaam nanguwut doom di seede baay rek Aliyu mel ni ku yuuxu ne ko waaw yow xattekat bile yaa subhanallah rajulun min ahlil janna laa tajuusu shahadatuhu góor gu bokk ci waa aljanna yonentu bi ne Xasan ak Xuseynu sayida shababi ahlil janna ñoom ñaar ñooy waxambaane waa aljanna ñooy sangi waxambaane aljanna yow nga ne doon nangu seedeeg nitu aljanna te yonentu waxal boppam ne amma sami'tu an rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaal alxasanu wal xuseynu sayida subabi ahlil janna mu ne ko d'accord naa yonentoo ko wax de waaye man du ma wëyal atteeb doom ci baayam d'accord naa gis naa hadis bi jàng naa ko waaye laa ujiisu shahadatal waladi li walidi zimmiyu ba nag gestu ci Aliyu gestu ca attekat ba ne ko yow attekat bi di Surayhu billahi yaa maandu yaa jub bokkuma ak yow diine daal di jàllal bi ko wax kii ba ne ko jëlal mbub mi nga dem yow zimmiyu ba jëlal mbub mi nga dem waaje ne ko duma ko jël nag neexut ba neexut su ma waxee sama digganteeg yàlla Aliyu mii moom mbub mi man mii dama koo for ci place boobu muy wax mu waddee ci ak gëlémam te loolu man leer na ma naññi waaye dama doon seet yéen seen diine ji nu mel ak justice waaye dëgg neexut ba neexut waaye diine l'islam dëgg mooy diine dëgg kii nekk président wu jullit ñëpp ilif leen te Ali ibn Abi Talib man duhuma jullit ab zimmi yu laa joteeg moom ci mbubam koog moo xam ne yow mii xatte sa xam nga ne moo ko moom man mii ñii xatte xam naa ne moo ko moom waaye yow nga ne atte dafa ami texte ami loi doo jalgati loi ya tax nga jox ma mbubam koog mi ci la loi may ak ci li nga xam ne ci la sa xam-xam may ci la li nga xam ne ci moom la texte yi wax wallahi bis ni ki tey jël naa mbubam koog mi delloo ko duma ci xam bis ni ki tey ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah billahi tey ma dugg ci diine islam moo tax àttekat yëpp yéen a ngi may déglu ku jëloon say texte àtte ya teg ko ci àtteeb l'islam doo loru doo lore lépp dana tegu ci yoon bu yowmal qiyaama yàlla takkal lay garaat ña nga àtte am jàmm waaye feeg ñi ngi àtteewu ci luwaa yu tegu ci l'islam sonale te duñu am ndam
waaje ne dugg na ci diina ji xoolal tamit lislaam ku ca nekk sa dënn dafa war a yaatu da ngaa war a nekk nitu teraanga waroo nekk luñ la jox nga jël ca saasa àlliw ne ko waay bu bam koŋ mii nga xam ne maa ko moom nga jox ma ko mayaat naa la ko yeewu ma ci gëléem nga ma waroon mu wadd ma sax mayaat naa la gëléem ko billahi lislaam a neex billahi lislaam a jub billahi lislaam mooy diine maandu billahi lislaam mooy diine tollale billahi diine lislaam mooy diine ju joxe jàmm mooy diine ju jox xam ne dañuy jëngante ci moom ay teranga Aliou may ko mbubam koŋ ma ba mayaale ko gëléem nga mu waroon mu wadd ko ñoom ñaar ñëpp nga joxante loxo jox loxo xàttekat bi di Surayxi demaat waaye xam nga ne Surayxu mii bu maandu la xàttekat yëpp war nañoo roy ci moom ki la nome xilif àdduna bi xilif jullit ñi xam projet carrément nga xañ ko ci texte yi nga xañ ko ci loi bi seetoo ne man na maa dàq tey sama yoon nekku ci maa ngi seet sama digganteeg sama bàmmeel billahi Surayxu moo maandu moo tax gis nga def lu baax du mbaax du xewi ba yowmal qiyaam xoolal atte bi ak léegi junneeg ñeenti téeméeri at jege na ko waaye tey la gën a xew tey la gën a bees tey la gën a neex ci xolu képp kuñ koy nettali moo tax kenn ku ci nekk dafa war a fexe ba histoire am gën a gudd aw fanam waaye parce que rek toroxtaane mi ngi xam ci fa nga deexee fa la sa dund bi xam waaye xam nga ne Surayxu bii histoire am moo ëpp fanam génn naa dina bu yàgg waaye jëf ju baax ji mu doon jëf ba tey ñi ngi koy nettali duñ dañ di ko nettali ba dugg aljana kon la yonent bi ne albiru laa yabla mbaax du ràpp mbaax du sàppi mbaax du xewi luy nit di sonnee lu dul mbaax pertement la teraanga juñ la nar a lay jëndalee mbaax jar na ko ku la nar a xeeñ mbaax toroxal na la kon Surayxu ngoog ak maandoom ga maandoom sax passé na foofu maandoom yegg na ci doomi boppam dafa amoon ñu mu joteek moom Surayxu doomi boppam moo am ñu mu joteek mu ñëw ci baayam ne ko papa dama am ñu ma joteek wax ko procès ba nim demee ma lay laaj su fekkee ne su ma leen kalaamee indi la ci yow boo xàttee danaa am dëgg ma kalaame leen su fekkee ne nag man maa nekkul ci dëgg boo xàttee man maay perte bàyyil ma dem xéwee noog ñoom lii la wax doom ji ne ko lii la doom ji wax bàyyi ji Surayxu ne ko kalaame leen ngeen ñëw ci man ma atte leen fekk doom jee ñëw ci baayam ne ko yaa abati inna bayni wa bayna qawmin xusumatun fanzur fiha fa in kaana alxaq lii qaadaytuhum wa in kaana lahum saalaxtuhum summa qassa alayhi qissatahu fa qaala lahu intaliq fa qaadihim fa mada ila xusumihi wa dacaahum ila almuqaadaati fastajaabu lahu walama massalu bayna yaday Surayxi qadaa lahum ala waladihi ba ñu ñëwee ba taxaw ñamu kalaame yegsi nañ Surayxu taxaw sol mbubbam attema yëg ne mbubba la mu ko yàlla xabal du ko yàq mukk moo xatte jël dëgg ja jox ko ñii doomam yi kalaame jël dëgg ga xeñ ko doom ji doom ja torox di jooy bàyyi ba ñibbi ca kër ga mook baayam ñuy wéet mu wax baay ja ne ko faddaxtani yaa abati wallahi yoo sama baay gàccal nga ma xam nga ne su fekkoon ne diisuwuma la woon avant ma leen ni kalaame du ma la wax lii dama laa diisu woon nga wax ma ne ma naa leen kalaame indi la ci yow nga àtte ñu ma foo ne maay am dëgg mu ne ko doom yaa bunayya wallahi la anta ahabu ilayya min milil ardi min amsalihim ñoom ñooña nga kalaame woon bu ñu jëloon ñu tolloog lu ko tolloog ci suuf ci ay nit ñu tolloog ñoom ba fees suuf si buñ ma leen jaayee woon yow laay jënd yaa ma gënal ñëpp waaye nag dama lay xamal ne walakin allaha azza wa jalla a'azzu alayya minka yàlla moo gën a tedd ci man ci yow yàllaa ma la gënal nag yaa ma gënal ñi ma doon xàtteeg yow
waaye nag yàllaa ma la gën a dafa ma wóoroon nañ ñi ne su ma la waxoon ne la demal nga xëwee noog ñoom doo xamee dëgg ci man nga lor leen moo tax ma ne la demal nga kalaama leen nga ñëw lay dëgg ma def ko loolu laa ko jublu woon doom ja jooy xam ne sama bàyyi nekk ci ndomba tànk yi nekkuma ci dëgg ku la neex tooñ ku la neex wan ko sa diisaayu loxo su ma demee ci siis bi danaa am dëgg nangam ak nangam kooku ñu yenuntu bi yar mbaa ñooña ñañ yar ñi wuñ ko woon a doxal kon gis nga Surayh fa mu jaar ak doomam sax mos na am problème ba mooy lan dafa amoon ku mu garante Surayh moo ne woon waa ji maa ko garante bàyyi leen bu fayut ma fay waa jam garanti woon taw man ta fay bàyyam jël ko tëj ko ci kaso gi moom Surayh mi àttekat jullit ñi jël doomam tëj ko ci kaso gi ba du set ma ko yóbbul xañ ak reer tëj ko ci kaso gi carrément di ko yóbbul xañ ak reer xoolal ma loolu su ko defee nag dëgg Surayh moo maandu mooy alxaakimul kindiyu bi nga jàng ci maqaama kenn du moom doomam garante na nit kam garante taw baayam xatte ko taaj ko ci kaso gi bët bu set baay jee xenu reer bi xenu añ bi andil ko ndékki li su ko defee kon nag Surayh mu baax moomu moo daan wax ne tooñkat bi dana xam kan mooy ki perte mu ne xaddan sa ya'lamu zalimu manil xaasiru bu naraana xatte lay wax ne bu subaa billahi tooñkat bi dana xam kan mooy ki perte inna zalima yantaziru al-iqaab wa inna al-mazluma yantasiru nisbata mu ne wallahi bu subaa su ma solee sama rob bi di xatte ci tooñ dana mu ñëndiku mbugal ki ñu tooñ dañu mu ñëndiku xatte bu jub bu maandu muy ak ndibbal mu taxaw ca ne inni ahlifu billahi annahu ma min ahadin taraka shay'an lillahi thumma ahassa bi faqdihi mu ne maa ngi gëñ ci kartanal yàlla ne amul kenn kuy baxi dara te la muy baxi ba mu koy baxi yàlla tax muy yëgati na ñàkk na li ma baxi déedéet moom nag ku yéeme woon la dafa daan wax seedekat yi la daan wax ne yéen ñi seede dama leen bala maa xatte dossier bi yéen yaa ko seede mu ne waaw diw yaa seede mu ne waaw mu ne taxawee ma wax ak yéen bala maa wax isma'u minni hadakumullah innama yaqdi ala hadha ar-rajuli aw innama yuqda ala hadha ar-rajuli antum innama yaqdi la ala hadha ar-rajuli antum wa inni la attaqi an-nara bikum wa antum bi itqa'iha awla wa inna fi wus'ikum al-an an tad'u ash-shahadata wa tamdu bu demaan ba war a xatte day wax ak xattekat yi ne déglu leen ma xam ngeen ne yéen ñi ci seen bopp yéen ay xatte góor gi ndax ci li ngeen wax rek laay dëgg xatte ko man nag su may teet safara damaa foo ne yéen a ma ko war a gën a teet te su ngeen taxee ci seen ak seede ma dëgg ci ba xatteel kii lu moomut yéen ak moom yëpp safara su seen seede yi taxawee ba ma dëgg ci xeñ kii lu moom yéen ak moom yëpp safara kon avocat yi lay wax ak ne yéen avocat yi ci seen wax yi ak yéen seedekat yi ci lay siis bi di dëgg ba mën a xatte yéen tamit commissaire yi seen rapport yi ngeen di def ci police bi ci la ñuy mën a dëgg ba siis bi mën a dëgg ca loola xatte yooyu yëpp nag loo ca def ci lu duhut dëgg ngir liñ la jox bu ëllëgee séddoo lay doon de kuñ ne nag séddoo sa xel téléphone yi lay jox waaye am na beneen séddoo yowmal qiyaam bu dul séddoo booba ku jar a baxi xel la lu jar a baxi xel la lii lay wax ba pare door a xatte moo tax gis nga mbaax rek a am solo njub rek moo am solo Surayh mu baax mile sax na ci xatte lu mat diirab juróom-benn fukki xat xulafaaw yu bëy génn nañu àdduna bàyyi ko fa mu gudd fan di xatte dëgg ba xëy wuyu ji boromam l'islam jéppiwut ko alquran jéppiwut ko yàlla jéppiwut ko yonent bi jéppiwut ko sahabatul kiram ya kon moomee woon tamit kenn jéppiwut ko te lu rek mooy li am solo kon nag Surayh mi daal bëgg naa àttekat yëpp roy ko bëgg naa àttekat yëpp roy Seydina Aliyu
bëgg naa àttekat yëpp roy Seyduna Omar bëgg naa àttekat yëpp roy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi doon wax ne àttekat yi ñett lañ ñaar ñëpp safara lañ jëm waaye kenn ka rek kay dem aljana moo tax mu ne alqudaatu salaasatu wahidun fil jannati wa isnaani fi nnaar fa ama alladi fi ljannati fa rajulun arafa alxaqa fa qada bihi wa rajulun arafa alxaqa fa jaara fi lxukmi fa huwa fi nnaar wa rajulun qada linnaasi ala jahlin fa huwa fi nnaar hadis la bopp Abu Daawuda Tirmisiyu Nasaayi Ibnu Maajaha Xaakim yëpp ñoo ko solo hadis bu wér la yonent bi ne àttekat yëpp ñett lañ safara lañ jëm ñett lañ waaye ñaar ñëpp safara lañ jëm ñu ne ko kan ak kan mu ne àttekat bi xam dëgg ba pare àtte dëgg xam na dossier bi carrément waaye lam xam rek la àtte seetul ku ko xupp seetul ku ko xëpp mu ne ko aljana la jëm ñu ne ko ñaar ña nag mu ne mooy ki xam dossier bi ba pare xupp ko wala xëpp ko tax mu teggi texte ya xatte lu dul dëgg yonent bi nga ne kooka bu xeboo takk bagage am yi waaj safara la jëm kon da ngeen xattekat yi na ngeen tiit ñu ne ko ak kan mu ne ki xamul dossier bi maîtrisé wul ko carrément yàlla bi ko dëgg ca xatte dafa laaj xam-xam dafa laaj lañ bëtu dafa laaj settantal waaye nga tëb rek gaawantu xatte dossier ko fekk lam laaj lépp joxoo ko yonent bi naan takkal sa bagage yi safara nga jëm du waxi kenn du waxi bàyyi kenn du waxi sëriñ ñëpp kenn waaye waxi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñi bëgg juróomi melokaan xattekat bu mu nekk ci yow bul xatte lu tax dañuy bañ nga surax rek dem safara bañ nañ ci kenn kuy xatte fekk jamono ji ngay xatte da ngaa mer ku mer war ta xatte soo meree rek meree nit ki mën na laa tax nga xeeñ ko lim xam di dëgg meree nit ki tamit mën naa tax nga yëkkati ki xamul dëgg nga jox ko moo tax yonent bi dafay tere ab xattekat jamono jamuy xatte fekk ma nga mer sariya tere na borom di xatte kooku yonentoo ko waxal boppam laa yaqdiyanna xaakimun bayna al isnayni wa huwa gadbaanun hadis la bopp Bukhari yo Muslim yëpp ñoo ko bokk indi hadis bu wér la seeti ko ca Bukhari yu ci buntab ahkaam safha 7157 seeti ko ca Muslim buntab aqdiyatu ca buntab maanaam 18 maanaam ci buntab 1717 foog nga koy fekk kon xattee ngoog première xattekat melokaana wuñ gën a bañ mu di ko def mooy jamono jamuy xatte ma nga mer kon nag yow su fekkee bi ngay xatte da nga singili nit ki mere ko boo ko xattee rek sa bakkan nga koy teg te bu ëllëgee yàlla dugal a safara benn xéeféer bu muus def na ko xam Aliyu dafa joteeg imaamu Aliyu dafa koo song bëgg a xeex ak moom ci en tant que diggante jullit ak xéeféer waaja xool Aliyu ba mu xool ko mu xaxtandiku tafli ya muur bët ya Aliyu jëlaat jaaseem jëm bot ci woon pour rey waaji delloo xat ko ñu ko Aliyu kii tooñ yàlla di ab xéeféer tooñ lislaam ci sabote ko nga jug dugg koo rey xemut ca mu tooñaat la nga koy jéggal mu ne kay bi ma taflee gudde yàlla rek laa yëgoon sama bopp ci xeex ak moom ak ray ko waaye bi ma taflee yëg naa sama bopp ci mer moo xam ne bakkan rek ma ko yóbboo ngir li ma tafli su ma ko rayee rek ma ko ray sama bakkan moo tax ma koy bàyyi ba beneen yoon rek waaye du tay ma koy bàyyi ba ma dajee ak moom feneen fu mu ma taflee ko waaye tafli gi mu tafli ma tooñ ma moo ko sole billahi saxaaba yee baax loolu kéemaan la xam nga ne loolu ku xilif bakkanam dong ko man waaye ku sa bakkan xilif mënu looloo la moo tax kon bu la sa bakkan xilifee ba mer loola waroo àtte yonent bi ne laa yaqdiyanna xaakimun bayna isnayni wa huwa ghadbaanun
Bukhari yu Muslim. ñaareel bi dañuy bañ xàttekat bi jamono jamuy xàtte fekk ma nga xiif bu ëpp nag mën na laa teree xàtte la nga waroon a xàtte fekk xiif bee la ko yóbboo moo tax daal jamono ji nga xàtte ñoo bëgg nga lekk waaye nag bu regg ba ëpp nag boo reggee ba ëpp te waroo xàtte boo xiifee ba ëpp waroo xàtte waaye da ngaa war a nekk ci diggante xiif ak regg. beneen bi ñetteel bi soo jàqee ba ëpp tiit yaa ngi jàq tiit ndax dañ laa xoj tabaarakallaahu ñëpp déglu résultat waxate ba xàndatoo sa sago demeetoo sa bopp nga tiit yonent bi dafay tere nga xatte ci boobu état mu ne beneen bi ci tegu boo ragalee ku ragal warul atte kon juróomeel bi wala ñeenteel bi boo gémmantoo ku gémmantu dem ba gémmantu gon mat ko warta atte waaye ku nekk ci tàngoor wu jéggi dayoo da nga tàng jamono jaa nga tàng ba jéggi dayoo tànnal waxtu woo xam ne du tàng ba ëpp waaye ku sedd bu ëpp moo tax dëgg daal bu seddee bu ëpp war a waate moo tax loo cay déggee kon nag boo demee ba jamono ji nga xam ne ngeen war a wàññi clip yi waaye saal bi sedd ba jéggi dayoo moo tax mag ñi tere ci téere yi awil bardu sadid awil xaru sadid tàngoor wu jéggi dayoo sedd bu jéggi dayoo boobu mama kenn waru ci waxati ci tënk daal lépp luy soxlawoo sa xel mi wëlis ngay xam dossier ba nem demee dëgg nga war koo mën a lëñ batu nim demee dëgg mën a jël sa engagement dëgg yoo xam ne ci ay texte nga koy teg yu leer naññ feek am na lu mën a dox sa diggante lool rek waroo xatti kon xatte li ci xaju dafa bëri yow man ngaa xatte fay xalal taxaw te mun naa xam kii ñuy fay loo xalal dañ ko waroon a fay jooju xaq nit mën na koo jaamu yàlla man ngaa xatte kaso taxaw te mun naa xam kii ñi war a tëj ci kaso gi dafa waroon tëjaate far ñu tëj ko booba xaq genn minute kaso nga dugal ci nit ku ci war sa dugg ku waroon a dugg tamit fukki xati kaso wala ñaar fukki xat nga génnee ko muy dox ci jaww ji waaye ñaari xaq yi nit mënu koo jaamu yàlla demeet ak yeneen i xaq yi caxe gu moo tax yii yëpp la arrivé da ngay bàyyi ba yooya dàqu nga door di xatte waaye yooya yëpp benn bu ci dàqu rek waroo xatte koona xatte kat yi roy leen tabarakallahu Surayh ibnu Xaaris al-Kindi yu mile moom Aliyu ibnu Abi Talib ba ko nommé wax naa la ko Aliyu andil ko dossier ci mbubam koŋ muñ sàcc moom xam na ne Aliyu moom mbubb ma moom juge bi Aliyu xam na ne moom mbubb ma ka ko kalaame te duhut julit mu ab zimmi yu xam na ne Aliyu moom mbubb ma mu jël teg fiim jàng luwaa maye ko mu atte ko ca Aliyu ñàkk mu ne ko boo saw sama yoon boo xeboon na dàq ma waaye man ci teg rek laay xatte ci lu leer waaye loolu mu jëfandikoo ko Aliyu dal na sax ci Omar ibnu Xattaab mi ko none Omar ko njëkk a none Omar none ko Omar ci boppam dem jënd aw fas ci génn góor ñu dëkkee ci arabi kaw yi léegi nag Omar jàllar bi ku bi mu ko jëndee ba pare teewal njëkk fay ba pare ba mu fayee ba pare wax waa ji ne ko may moom a essayé fas wi nag moom daal dawal tuuti rek fas wi sukkuraat dugg ko mu bëgg a dee dafa dawal rek fas wa dee gane si ko mu xamee màndargaam dee Omar ibnu Xattaab wax waaja ne ko jëlal sa fas mi ngi nii di dee te léegi nga ma ko jaay waaja ne ko du ma ko jël bi ma la koy jaay bëggutoon a dee danga maa fay ba pare dawal tuuti mu bëgg a dee kon du ma ko jël xale Omar ne ko da nga ko jël du ma ko jël mu ne ko kon léegi kalaame ma mu kalaame ko yóbbu ko ca maanaam xattekatu jullit ñi dem ñoom ñaar taxaw te kat pourtant Omar a ko nommé de te xoolal dossier bi ni mu naqaree xatte su ko defee Omar ibnu Xattaab yu kalaame waaja ñu dem ca xattekatu jullit ña muy Surayh ibnu Xaaris al-Kindi yu ba ñu toogee teewal mu laaj Omar lan la
mu ne ko dafa maa jaay fas wi ma fay di essayé fas wi ak dee gane si ko mu ne wax waaja ne ko ndax noonu la demee mu ne ko waaw mu ne ko Omar ndax jamono jim la koy jaay fas wi wéroon na dara néew ci moom ne ko nag wéroon na hal axasta al farasa saliman ya amiral muminina qaala Omar naam Omar Surayhu ne ko ñaara mën a xam comme bam la koy jaay ngay fay dafa wéroon gannaaw si gi feebarab dee ñëw gane si ko kon da nga koy delloo xaat ca wéram googa noona dàq feebarab dee bi teqale koog moom ba pare delloo ko ca wér ga su fekkee mënoo loola nag jëlal sa fas gi ci wéradi gi te waa gi jël sa xaalis bi ñibbi lii la leen xattee su ko defee nag Omar dem xattekat ba dem waaye gis nga jullit saxaaba yi dañoo baax keroog la ko Omar ibnu Xattaab ne ko bis ni ki tey danaa la nome nga jugee ko fii nga doon xattee ma yokk sa garaat yóbbu la Kuufa nga jëm ca Bagdaad pour xatte ji nit ñi keroog la ko Omar nome mu bàyyee ko Madina pour war a dem Kuufa nag di fa xatte jullit ña te booba tribunal booba moo gën a rëy foofa la nekk ba Omar génn àdduna Aliyu toog Ousmane génn àdduna kon ba génn àdduna Aliyu toog Aliyu jotee ak waa jooja ma waxoon la zimmi yu ba ca mbubam koŋ ma mu xatte Aliyu jël dëgg ja jox ko zimmi yu ba nga xam ne du jullit kii mooy Surayhu ci maandu Omar ibnu Xattaab ba ka njëkk a nome dee na baxi ko fi Sayyidina Ousmane ñëw génn àdduna baxi ko fi Ali ibn Abi Talib ñëw génn àdduna baxi ko fi Muawiya ñëw toog génn àdduna baxi ko fi gannaaw Muawiya nag ci la moom door a ñaan ne dafa bëgg a bàyyi atte as bi mu am ci atam mayetut ko mu jaalal bi ko folli boppam l'islam jéppiwut ko yonentu bi jéppiwut ko alquran jéppiwut ko jullit ñi kenn jéppiwut ko yéen xattekat yëpp roy leen ci Surayhu mu baax mi le gis nga de diirëb bi mu xatte yàgg na lool bu na juróom benn fukki at waaye lépp ci maam lépp ci ragal yàlla lépp ci mbaax génn na àdduna bu yàgg lu ëpp junnee at presque ak ñeenti téeméer tey ñi ngi fii ci rajo télévision wal fajri bànqaasam yi law ci àdduna bi yëpp ñiy waxtaanee ak mbaaxam nit ku nekk war na fexe ba jalooreem gën a gudd aw fanam mooy nga dee baxi fi jaloore ju ngi nettali waaye dee ba nga xam ne ku la tudd ne waaye yàlla na ko yàlla baal waaye kooku ku bon la woon ku ñeme woon nger la ku doon farparloo la ku doyoon waar la moom kay yàlla na ko yàlla jéggal rek foo ko déggee baaxut kon nag xattee ngoog soo demee ba yaate tamit dañuy bëgg ñaar ñi xuloo nañ dugg seen ndoor waaye bëgguñ nga wax waa gi na ko boo ñëwee jaaral sama bureau ba pare rek laajal diw nga gisee ak moom door a ñëw dagal nañ dugg ndoor bu ñëwee tamit nañ toog ñoom ñaar ñëpp ci sa kanam te xem nuñ toogee bu kii toog ci fauteuil kii toog ci chaise bu kii toog ci suuf kii taxaw waaye tamit ñoom ñaar nga war a xemale nag leen a jubale al iqbaalu alayhima waaye tamit ñoom ñaar nga war a xem même minute yoo leen di déglu soo mayee kii 5 minutes may ko mu wax mayal kii 5 minutes mu wax nga déglu nga door a nag xatte kon lii mooy maandu tabaarakallaahu lii mooy ragal yàlla lii la yàlla bëgg tamit ñu koy doxalee tabaarakallaahu ci ak maandu te gis nga maanaam mazahirul qiyam bil qist ci la lépp nekk lépp lu teguwu ci maandu dem sori gudd fan lépp lu teguwut ci maandu gàtt fan yàqu kenn mënu ci dara kon nag nañ ciy bàyyi xel aaya ji la yàlla digal ñu ak am gi nga xam ne am na ko solo waaye léegi ji jamono tooñ daal mooy néew doole loo xam-xam dëkk di jaay katab nen boo fi joteeg jaay katab gëlëm mu jël weexale génn gëlëm nga ñàkk sa dëkk ga ab sàcc ñëw sàcc sa nag yi weexale sa nga ñàkk sa dëkk gi du jeex kii sàcc say million weexale ca nga ñàkk ca dëgg gi dëgg daal tooñ jamono ji tooñ dëgg mooy néew doole xam doole nag mooy xam dëgg te mooy xam doole mooy xam xalal yàlla ne déedéet d'accord uma ci in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awle bihima moo tax la saayir ba waxoon ko xam xalal
su waxee lu dul dëgg ñépp ne ko sa wax ji ak a jub ku ñàkk su waxee dëgg ñu ne ko waxoo dëgg moom daal ay dërëm ci ji jamono mooy xoddoo góor ñi taar ak wegeel loo ñàkk loo fasaa boo ñàkkee ku fasaa di nga dañ la jàppe ne ku bëri wax nga rek waaye billaahi boo xamee xalam wax joo wax bu réeru sa gaa yi reen hi billaahi ni mu xoromee fekk déedéet fa mën a xorom ci nii rek waaye xoromuwut sax waaye fekk na tamit bu la yàlla nattoo nga ñàkk loo wax lu ma xam-xam solo ñu ne ni mu ñàkkee xorom fekk kay am nga xorom nga xamut xorom bu mën a xorom ci nii rek wallahi moo tax ci jamono ñàkk dëgg mooy feebar moo tax lépp lu ko xam def ñu tagg ko ki ñàkk bu ko xamee ki ñàkk bu ko defee ñu xas ko maa ngi la yow mi may déglu yàlla may la nga xam xalal foo toll yaa ngi wax sa wax ji bëri ñu ne hii ni mu bëree xam-xam ni mu xereñee ni mu amee xikma fekk dara nga ci xamut ngaa bëri wax rek ki am ki ñàkk moom di wax xam-xam yu ñor di wax njariñ yu bëri ñu ne ni mu bëree wax soof bay bëgg a dee mbooloo mun dem mooy animé xoolal kii tagg nañ ko ci même melokaan wi xas kii ci même melokaan loo ca man dara nga jàllar bi ku nekk koo xam ne danga laa biir te yaa ngi ñàkk xale boo romb jëndal ko tàngal yëkkati ko xale man laa xendal ci xàll bi ñu ne ñim ñàkkee fayda tarde lii ko tardeel nekk fi waroon a wuti dépense nekk ci di foxe xale yi nekk ci mbedd mi di taxawaalu ki xam xalal xale bu mu romb gënal ko tàngal yëkkati ko xale mën ko xendal ci àll bi mu ne nim baaxee nim laayee biir xale sax mën na koo xendaloo ci àll bi ci nim laayee biir xanaa xamoo ko xoolal kii même melokaan ñi xaf ci nit tagg ci nit loo ca man dara su ko defee tamit nga dem ba côté 2 heures nga téléphone sa mbokk bu ngeen xeboo bokk nday ak baay bu xeboo di sa taalibe waaye comme xamul dara nga ne waay ñàkk xel bay bëgg a dee heure bi ku ci woo sa téléphone bàyyil ba suba gëdd ko doo xaar sax mu wax soxlaam nga toog ba heure boobu 3 heures laa wax sax benn milliardaire woola nga nekk nga koy tiitaro wala benn ministre ne yi billaay njëkk ñi xamuñ nelaw démb ci 3 heures la ma woo di ma wax ay mbiram yaa borom xalal yi ko leen topp ñu yóbbu la safara de nekk ñi jàmm ko tu yàlla pire lañ boo seetee heure bi ma waxoon bi may xool sama montor 3 heures la te waa ji sa mbokk mi kat 1 heure la waxoon mbaa minuit nga ne dafa ñàkk xel lu tax dafa ñàkk moo tax daal waaje ne innal ganiya wa in takallama bil qata qaalu asabta wa saddaqu ma qaala wa ida alfaqiru asaaba qaalu kulluhu axtata ya hada wa qulta dalala inna darahima fi lmajalisi kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala fa hiya lisanu liman arada fasahatan wa hiya silahu liman arada qitala loo ca man dara dërëm yi ñooy ngànnaay yi ci ko bëgg a xeex dërëm yi ñooy làmmeñ yi ci ku fasaa ku yorey dërëm loo fasaaxa di ñu ne ko fasaa nga ku ñàkk yi dërëm loo fasaa ñu ne ko fasaaxa di nga waaye ku yorey dërëm loo fasaaxa di ñu ne ko fasaa nga ku yorey dërëm yi yaay borom ngànnaay yi ku la neex song danga ca génn loo dugg génn ci moo tax daal la yaaram ya daan léeb daal fa lañ nekk la yaaram ya waxoon daal fa lañ nekk mooy daal pitax ma daal mujj na kabine na gaynde ga wala mbaam ma kabine na gaynde ga xam nga mbaam bu kabine gaynde àdduna bu tukki la loo ca man foofu la àdduna bi toll dara nga ca man su ko defee nag kon ku ñàkk daal ki ci jamono ñëpp lay bañ ñàkk dëgg sax boo ko defee waxuma la nit ñi mais xaj yi sax dañ lay bañ foo dégg xaj yuy baw di xiiru rek ku ñàkk la boromi sagar waaye ku sor yëre yu rafet daraaje rafet mu tuuroo parfum tabaarakallaahu gaare kaat kaatam xaj yi kay dañ koy dawali waaye duñ ko daw kon nit bu ñàkkee sax xaj yi bañ ko koo dégg xaj yee baw jërul seet borom tubay ju xotteeku la moo tax saahir ba ne yamshi l faqiru wa kullu shay'in didduhu wannaasu tuxliqu duunahu abwaabuha wa taraahu mamquutan wa laysa bi musnibin
wa yara al adawata la yura asbabuha hatta al kilabu isa ra'at rajul al ghina hannat ilayhi wa harakat asnabaha fa idha ra'at yawman faqiran mashiyan nabahat alayhi wa kasharat anyabaha loo ca man mu ne ku ñàkk wallahi ñëpp a koy bañ te pourtant buntu bum jublu ñu tëj ko ŋàññi ko te defut dara da nga gis ko bañ sax waaye fekk defut dara luñ ko war a bañee xaj ya sax dañ koy bañ foo dégg xaj yay baw ku ñàkk la ñuy baw waaye kay boroom xalal ju bari dañ koy bawali waaye kenn du ko baw waxuma la xaj ya sax waaye nit ñi sax dañ koy far di ko bawali koo xam sa xibaar ñëw xañ si bu ngoon jotee ñëpp reer si di kàcc rek wër ko rek mu jàpp ne barke la nekk fekk kooka musiba la nekk rek kenn ku ci nekk ku léeb dàq mën a léeb sa morom kenn ku nekk di wax rek jàpp ne maa ko gën a jege maa ko mën a reeloo foo ne yaa ngi ci dara du tuus li ma xam rek a tax parce que jamono lépp a yàqu bu jëkk ñam maam ya bañ fii ne bàyyi yu baax yi lal leen basan yi ñu jàng rek lal leen darsu bi ngay dégg de waaye ji jamono napp yi moo remplacé maanaam basan yi lal leen maanaam napp yu rëy yi teg ca bool yu rëy ya gaa yi wër la rek kenn ku dàq kàcc sa morom nga ne kii la ngay ree rek ñi di bës rek su ko defee nga jàpp ne yaa ngi ci dara ñi lay jay nag nan la yàlla na barke bi dooleeku fekk barke musiba la barke du li si Ahmad Tijaan si almakutum wax barke boo àndeek coono kay du coono maanaam du barke musiba la te jamono ji ku ñuy jiiñ barke yaa ngi ci coono kon nag daal li fi yàqu lépp ku ko wax yàqu li fi bon lépp ku ko wax bon yàlla na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysiir bu subaa ci waxtu wi nga topp ma ci ñaar fukkeelu yaa ayyuha ak juróom benn commencé ci yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi wal kitabi allazi anzala min qablu ba ca laaya ja ci nisaay la nekk 136 lay tolloog waaye suba ci waxtu wi lay doon insha allahu in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi